léegi dañuy incha dugg allah ci parce que boobu ba léegi ñun dañuy dégg ay expression yoo xam ne waaw. wax dëgg yàlla maam ñu bëri sama genre gi dégg rek lañ jëm amuñ ci gëstu comme ay waaw. axtaab ay nujaba ay awtaat ay waaw abdal mi ngi noonu. waaye nag day jot nag nit ki lu mu nekk mu gëstu ci ba xam ko bu ëllëgee ku la ci bëggoon a génn nga am ay ngànnaay yoo mën a jaamaarloo moom ne ko lii lu sax la man ngaa naa loo xam ni moom ngay téye ndax loolu am na. man gis naa ci ñaar ci gaa yële kenn ku taxaw waaw. naan sëriñ moom koy jàngale ci diine lañ ci xam bu dul loolu amul leneen la ilaha illallah. Omar Diallo Omar Sall meneen Omar bi moom ne moom waaw. loolu yónnante bi xamu ko loolu gën a sadik nag moom la ilaha illallah. léegi nañu bëgg a xam ndax xam na ko wala xamu ko bu ko defee ndax mbir yi leer ci ñun la ilaha illallah loolu de doy na war. kon loolu dinañ war nañ cee ñëw. waaw léegi dañ lay bàyyi nga def kon introduction kii di laajte sañ dof ko xelu waaw. mi ngi fi de dafa amul temps bi rek waaw. daa nekk ci kii moo dal sëñ Rafiq léegi ayca kon ayca waaw aywa aywa kon léegi li sa Ibra wax mat am na solo ndax nit ki moom boo nekkee ci mbir war nga koo xam bu baax xam fu mu tege xam lépp. kon tey ci tur yooyu mu indi mel ni abdal xutbu aqtab abdal aqtab nujaba awtaat yooyu yëpp ay tur la ay tur mën nañ ni exemple ay mbubb la yoo xam ni dañ koy solal ay nit ay mbubb yoo xam ne dañ koy solal ay nit. comme ni ñuy waxee président premier ministre yooyu. neex na mi ngi noonu macha allah macha allah. jesner pour nga sol ko doo tëb rek sol ko faaw nga am dara faaw nga liggéey ba sonn soog koo mën a sol. doo jékki rek fekk benn waay rek muy jaay jesner nga ne ko jox ma benn mu jox la nga yóbbu ci téer ba ne ko ñawal ma ko mu ñawal la nga sol ko déedéet di nga liggéey ba am loo joxe ñu soog la koo solal. kon yooyu ay mbubb la yoo xam ne dañ koy solalaat léegi solal ay mbubb maanaam solal ay mbubb exemple daal ni ñii ñooy ñii ñii ñooy ñii ñii ñooy ñii loolu kan moo ko njëkk a def kan moo njëkk a jël nit ñi séddale leen ñii mu def leen ay étape ne lii daraja la lii daraja la lii daraja la loolu sunu borom moo ko njëkk a def fan la ko defee ci suratul nisa bu ñu demee suratul nisa ci aaye 69 bi 69 70 bi sunu borom dani wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa mu ni zalika alfadlu min allahi wa kafa billahi alima. aaya boobu sunu borom bu ñu delloo ci ñaari aaya yu ko jiitu sax ñaari aaya yu ko jiitu sunu borom ma nga doon wax ak waa bani israila dafa njëkk wax ni walaw anna katabna alayhim an yaqtulu anfusakum aw yaxruju min diyaarikum ma faaluhu illa qalilun minhum walaw annahum faalu ma yu'aduna bihi la kaana xayran lahum wa ashadda tasbita mu ni ñoom man dañu waa banu israil maanaam seenu dëgër bopp su ma leen digaloon ñu faat seen bopp ñu rey seen bopp wala ñu génn seeni kër dem xeexi ñu néew ñoo koy def ci ñoom mu ni waaye liñ leen di waaree ngir ñu topp yàlla loolu lépp buñ ko defoon moo gën ci ñoom te buñ ko defoon ci la ñuy gën a am ak dëgër gën a am kàttan mu tekkee wa idan la ateenaahum min ladunna ajran aziman wala hadeenaahum siratan mustaqima mu ni buñ defoon loolu ñu leen di digal man yàlla dinaa leen jox yool bu rëy waaye dinaa leen gindi teg leen ci yoon mu teg ca aay bi ñu soxla wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa wallahi zalika al-fadlu min allahi wa kafa billahi aliman mu ni kon ku topp yàlla topp yenent bi ñi topp yàlla ak topp yenent bi ñooñee sunu borom nee na da leen di boole ak ña nga xam ni ñoom la tànn xéewalal leen ci ñan commencé ci yenent yi ak siddiq yi ak shuhada yi ak salihin yi def ko ay daraja tegale leen
ne ñii ak ñii ak ñii nga xam ne boo toppee yàlla ak yeneen bi sunu borom nee na mu tànn la boole la ci ñii mu ni wa hasuna ulaika rafiqan nag ñooñu nag ñooy àndaale yi gën ku ànd ak ñoom rek sab àndandoo macha allah muy nag zalikal fadlu min allahi wa kafa billahi alima loolu nag ngëneel loo xam ne yàlla moo koy defal ku ko neex te yàlla xam lépp yàlla koy defal ku ko neex te yàlla moo xam lépp loolu mu fassiroon yi indi nañ ci lu bare bari ku mel ni Tabari boo demee ci Tabari moom bu koy firi siddiq yi da koy tuddee ñi nga xam ne ñoo toppoon yenent yi ba pare gëm leen topp seen lépp jëfe lépp ba mu jeex tàkk nga xam ni ku mel ni kii Abubakar Siddiq daraja jooju la am moom indi na ci loolu lu bare bari naka noonu sayyidatuna Maryam ci siddiq yi la bokkoon bu baax a baax kooku indi na ko ci bu dee soolix tamit mooy koo xam ni day dem ba biiram ak biteem lépp baax mu doon daraja joo xam ne kon nit ki day dem ba yegg fa kon fii benn tëmhid te mooy benn laltaay bu ñuy def pour xam le ni ay daraja kon am na daraja gënalante am na waaye yàlla dina tànn ci ay jaamam ni ñii ñooy gën léegi fii dañuy tànn benn baat boo xam ni ñoo ñëpp dañ ciy dugg mooy solihin mooy ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo baax léegi muy abdal muy xutbu muy nujaba muy yooyu yëpp ay baat la yoo xam ni terme yoo xam ne nii waliyu mooy dem ba toll foo xam ne dañ koy solal mbub mi mu sol ko mu doon ab daraja léegi nag ci sunu gëstu bu dee ci abdal yi li ci dikk bari na lool ci ay ahadis yoo xam ni terme abdal day ñëw baax yu wér naka noonu nujaba am na lu ci dikk terme boo xam ni nujaba bu ci dikk boo xam ni wér na waaye lu limu ni xutbu awtaat ak yu ni demee boroom xam-xam yi taalif nañ ci bind nañ ci boroom xam-xam yoo xam ne nii ñii ay muhaddis lañ ba ci ñii doon ay fuqaha ñii doon ñeneen ñoo ñëpp bind nañ ci wax mooy lan li ci sufiyanke yi jublu waaye paasewul daanaka li abdal di tekki muy lan lu demee ni xutbu ak yeneen ñi ak awtaat abdal yooyu yëpp li muy doon mooy ay baat yoo xam ni mustalah ay istilahaat yoo xam ne nii liñ ciy jublu rek mooy nit ki dem ba doon ku baax a baax doon yegg ci benn daraja ci wàllu yi léegi yëpp biñ ciy tànn mooy abdal yi fan la sax fan lañ ko gis fan la ak mooy lan léegi bu ñu defee jëmmi tamhid bi te mooy laltaay bi ba gis aaya bi ba xam ni gënalante am na dañuy tuxu fi dem indi définition lan mooy abdal kon buñ ko waxee luñ ci jublu foofu la ñuy jógee dem ci benn faqih bu mag boo xam ni daanaka fuqaha yépp xam nañ ko ci mazhabu Abu Hanifa xanafiya moom buñ leen tuddee ka fa gën a siiw daanaka mooy Ibnul Abidin boroom ad-Durrul Muxtaar Ibnul Abidin moomu bind na ab téere spécial tuddee téere bi ijaabatul xawsi bi bayaani xaali nuqaba wal nujaba wal abdal wal awtaat wal xaws Ibnul Abidin moomu bind na téere tuddee ko noonu te faqih bu mag la boo xam ne ñëpp dellu ci moom ci biir téere booba bi muy joxe définition abdal bi mu koy joxe boo demee ci téere bi ci page 265 tabaatu Istanbul kooku après Cheikh Ibra boo ko mënee télécharger yër ko ñëpp jàngkat yëpp mën nañ ko télécharger jël ko buñ ko yëree lu bëree bëri dina ci ñëw da wax ni wala abdalu li mu indi ci définition abdal tani abdal baat bi moo bi terme bi ci arab jamu badal la badal nag ci moo arab weccee la daan firi mu ni abdal bi dañu koy tuddee ay nitu yàlla ñoo xam ne dañ leen koy tuddee lu tax ñu tuddee leen ko mu ni li tax ñu tuddee leen ko andi na am na ay wax yu bari yoo xam ni moom lañ wax ni moo tax ñu tuddee leen ko bokk na ci dañoo wax ni xadis yi sax na ci xadis yi ñu ni
ñeen fukk la ñuy doon am na ñu dikk wax lim bu ëpp ñeen fukk fanweer bari na ay lim mu ni ñeen fukk la ñuy doon ñoo xam ni dañu fi sax ba bis penc ku ci faatu sunu borom wecceel ak keneen moo tax ñu leen tuddee abdal boobu wax moo jiitu ñaareelu wax bi ñu ni li tax ñu leen koy tuddee dañoo doon ñoo xam ni dañoo jël seen jëf yu ñaaw weccee ko jëf yu rafet weccee ko ak jëf yu rafet ba mujj seeni jëf lépp doon jëf ju rafet moo tax ñu tuddee leen abdal deuxième troisième ñu ni li tax ñu tuddee leen abdal mooy ñoom dañoo wuutu yenent yi ci ak mbaax ak ci taxawal fi diine yàlla ji moo tax ñu ni ñoo fi weccee yenent yi moo tax ñu tuddee leen ko indi na beneen boobu muy troisième quatrième bi moom Ibnul Abidin ne boo demee ci sharhu taiya li al-Khashani moom it wax na ni moom nee na abdal bu ñu ko waxee dañ cey jublu ab kuréel boo xam ni dañoo bokk ci kuréel bi nga xam ni min ahlil mahabba wal kashf wal mushahada wal xudur yad'una annaasa ila tawxid wal islam kuréel lañ boo xam ni dañoo bokk ci kuréel bi nga xam ni dañoo bokk ci ñi bëgg yàlla di am kashfu di def mushahada mooy muraqaba mooy an ta'budu allaha ka annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraak wal xudur ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy teewlu su seen borom bu baax waaye yad'una annaas ila tawxid wal islam dañuy woo nit ñi ci kennal yàlla ak islam mu ni mu teg ci ne bi wujudihim al ibadu wal bilad mu ni wa yadfa'u an innaasi bihim al bala aw wa yudfa'u an innaasi bihim al bala wal fasad mu ni ñoom ci sababu nekk kuñ fi ne sax gu ñuy sax ci àdduna bi seenu mbaax ak seenu jaam yàlla dana tax sunu borom rus leen ba balaa bu naree ñëw sunu borom rus leen ñoom ba fànq balaa boobee définition ñeenti définition yi yépp nag indi na presque mën nañ ni wala boog waaw ñeent yi yépp nag indi na ko yoo xam ni ay définition yi ni ñoom la bi njëkk mooy ku ci faatu sunu borom wecce ko keneen beneen bi mooy dañuy weccoo seeni jëf yu ñaaw jëf yu rafet beneen bi mu ni ñoo fi wuti yeneen tii beneen bi ñu ni ab kuréel lañ boo xam ni dañoo bokk ci ëllu mahabba ak yeneen yi yépp nag bi nga xam ni mën nañ ñi nag moo ci gën a siiw xadis yu sax yu bari yu wér ñëw ci mooy ku ci faatu sunu borom day weccee ak ñeneen kon définition bi mi ngi ci téere boobu tudd kon ijabatul xawsi bi bayaani xaalim nuqaba wa nujaba wal abdal Ibnul Abidin taalif ko Ibnul Abidin moom yi nga xam ni mi ngi faatu 1252 ci gàddaay gi 1252 ci gàddaay gi bokk daanaka ci ñi gën a siiw ci mazhab al xanafi bu Abu Hanifa fuqaaw yépp ñi nga xam ni jàmbar nañ ci fiq yépp xam nañ ko moo taalif téere boobu ab risaala bu ndaw la rek bu mu bind wax ci wàllu abdal yi kon définition bi mi ngi noonu léegi ñu dikk ci kon deuxième point bi mooy ndax am na ay xadis yu saxal loolu wala déet dañuy njëkk dem ci musnadu Ahmad ibn Hanbal kooku Cheikh Ibra su la neexee bu la mbiri jegee mën ngaa génne bu fekkee it bu mën ngaa bàyyi ba pare yooyu yëpp rek waaw musnadu Ahmad ibn Hanbal voilà boo ma joxee référence bi rek après ma xool waaw ma ngoog mi ngi noonu xaaral ma génne référence bi jox la ko mooy gën a yomb te mooy gën a tawfiq waaw après ñu kii du ci am jafe-jafe après dinañ génne référence yi bu baax a baax buñ demee ci musnadu Ahmad mi ngi noonu musnadu Ahmad waaw ban numéro waaw xaaral ma génne référence
wala ngay kiyaale rek en attendant boo ma ko joxee rek man mi ngi noonu Musnad Ahmad ya rabbi bil mana mujallad 2 page 213 mujallad 2 page 213 mujallad 2 page 213 waaw dem ko xool ana ma xoolal ko ci tablette bi waaw 230 la bëgg wax de dama juum 30 waaw 230 mujallad 2 30 ngi nii mooy xadis ñaata 894 wala 95 896 dikkal ci 96 96 bi kon mu ngi 31 ba حدثنا أبو المغيرة واو حدثنا صفوان حدثني شريح يعني ابن عبيد واو قال ذكر أهل الشام عند علي بن أبي طالب وهو من العراق فقالوا إلعنهم يا أمير المؤمنين قال لا إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الأبدال يكونون بالشام وهم 40 رجلا كلما مات رجل أبدل الله مكانه رجلا يسقى بهم الغيث وينتصر بهم على الأعداء ويصرف عن أهل الشام بهم loolu leer na naa ñu aywa ñu firi ko kon waaw ñu ñëw firi référence bangok hadis bi kon ki ko nettali mooy Ahmad jëlee ko ci Abu Mughira mu jëlee ko ci Safwan mu jëlee ko ci Surayh ibn Ubayd Surayh moomu ne benn bis dañoo tudd waa Saam ci Ali ibn Abi Talib Seydina Ali te boobu Seydina Ali ma nga Irak Seydina Ali waa Saam waa Irak ne ko tey nga rëbb waa Saam tey nga leen rëbb mu leen déedéet du ma leen rëbb di ëpp naa def ñu ko lu tax mu ni ndax man ci boppam maa dégg yéen di sallallahu alayhi wasallam ne abdali ñi ñu woowee abdali ca Saam googu la ñuy nekk te ñeen fukki nit la ñuy doon ñoo xam ne ku ci faatu sunu borom weccee sa place keneen mu ni ñooñee ci ñoom la ñuy sàkkoo sunu borom taw maanaam ci ñoom la ñuy dem sàkku ca sunu borom taw yusqa bihim al ghaysu waaw loolu leeru shirku billahi la de lii de wax yeneen bi la de wax yeneen bi la yeneen bi wax de léegi nag yusqa bihim al ghaysu bi firi yi rek moom ku fi dikk di ko firi moom soit nga firee ko ni ci seen barke la sunu borom di tawe mbaa boo indiwul bii moom firi boo ko joxit tab déggin nga indi rek tab déggin nga indi ndax maanaam soit bi haqqihim wala bi illatihim wala bi sababihim wala bi barakatihim daa mel si waxatul mubaalaxa la ko tëgg waaw yusqa waaw yusqa nga xam ni kii def na baaw naane ci ñoom jeex na def na baaw naanee ca ñoom yusqa def na sottee ndox tawee ca ñoom bihim waaw def na sàkkoom ndox ca ñoom kéemaan na de loolu di wax yeneen bi la léegi nag loolu yeneen bi ko wax léegi nag yii li nga fi nattale bigi soit nga ni bi jaahihim wala bi barakatihim wala bi haqqihim wala bi sababihim wala bi illatihim rek ba bi wujudihim rek boo fi jël nag jëlal bu la neex jëlal yooyu yëpp yooyu ay bokkaale la boo ko jëlul de kon nga bàyyi bigi noonu rek comme neex jël bi ci topp gën a gara wayun tasaru bihim alal a'daay waaw beneen baa gën a garaw bi ci des a gën a garaw wa yusrafu an ahli shaami bihim al azab waaw gis nga de moo bi ci des mu ni mbugal na ree ñëw ci waa Saam fekk am daal ya nekk fa
sunu borom bu fa Ablaye nekkee sunu borom rus leen far ko wàcc wëlbati ko mu dem feneen. wëlbati ko mu dem feneen. mais ñooñu waaye am nañu daraja de. mooy dañuy ci la ñuy sàkkoo dimbali ko. dimbali ko ci noon yi nga xam ne bu yéefar yi ñëwee noon yi man naa est-ce que Ibnu Taymiya bokkul woon ci ñoom ba nga xamee ne tataar yi bëgg nañoo dugg si mu wax ni. te jullit yee gañe yéen ay gañe. est-ce que bokkul woon ci ñoom. daa mel ni ci ñoom la bokkoon de Ibnu Xayyim. bi ko gars yi sanalee mu ne falama aksaro mu ne. kataba laaw fi lawhil mahfuz. insha allahu tahqiqan la ta'liqan gis la ilaha illallah. waaw tahqiqan la ta'liqan. mais gars yi mi ngi ci dimbal ci keneen bokkaale la loo xam ne nii. gis nga de. wa yuntasaru alal a'da boobu. alal a'da ci ñoom la ñuy sax foo ndimbal ci noon yi mu leer beneen bi wa yusrafu an ahli shami bihim al azaba ci ñoom la sunu borom di wëlbatee ak mbugal ci waa Saam kon xadis bi leer na. leer na léegi fi ñu ñëw di des na am na lu des. di. mais bii ci Ahmad la ne. waaw Ahmad la ne bii. waaw nañ dem ci mustadrak. bu imaam Hakim. ala sax. bala ñoo dem taxawal xaaral bala ñoo dem dañuy wéral bi ba pare. waaw. demal ci Majma'u Zawaid bu al-Haythami. Majma'u Zawaid bu al-Haythami kooku moom boo fa demee moom moo gën a sadik joxaat ko numéro xadis bi bu ci Ahmad bi am na ku koy laaj ci suuf. numéro Ahmad bi. waaw. 896. 896. 896 waaw. waaw léegi boo demee Majma'u Zawaid bu al-Haythami kooku moom moo gën a aywa Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid Nuruddin al-Haythami gis nga ko ban numéro la. déet kii kay moom moo gën a sadik moom borom nga xam moom ab buntu la leen beral yow bindal baab maa jaa fil abdal wa annahum bis saam rek loolu gën a kii moom moo gën a wopp kon kay baabu maa demal ci kii mooy tome numéro 10 page 62 waaw baabu maa jaa fil abdali wa annahum bis saam bilaay lii xam nga lu muy wane mooy gars yi jànguñ téere yi de. buñ jàngoon gis ko lii de mi ngi fi. page 60. page 60 62 page 62. comme numéro 10 page 62. gis nga ko. Mohamed man la. baabu fi man yuslimu wa ba'du. baabu maa jaa fil abdal wa annahum bisham. tom numéro 10 xaaju 10 bi xaaju fukkeel bi. balaa nekk nii daa mel ni. dikk nga ci page kii. est-ce que ñoo bokk ay xaaral ma xool. xoolal ba xam. woya mujallad Ashir baa ngi. Ashir bi waaw. léegi yow yaa ngi ci baabu fan. xaaral ma yeeg 62 nga. waaw. 60. sama tablette bii daa màggat. baabu fii man. yuslimu wa ba'du warasatihi ala ghayri diinihi fa yuslimu qabla qismatil miraas. est-ce que fii est-ce que bokk na. tom numéro xaaral tom 10. xam naa daa bëri dañoo bokk xaaral ma xool beneen taba bu bokkut ak bii. waaw tom numéro 10 bi la de numéro 10 bi. xam naa tabo yi dañoo bokk léegi xaaral ma xool tabo ban bi ma yor. xaaral ma. waaw. waaw mais man ma fata yenn saa ma jox ci nit référence mu dem ci beneen tama. waaw. xanaa nga dem loolu day am saami la rek. waaw boo ko yoree dem fa mooy gën a yomb bu dee yor nga ko. waaw. waaw léegi dem fa yow boo fa demee bindal kii bi dugg fa nga bind baabu maa jaa
fil abdal wa annahum bisham beral na ko buntu mu ngi nii maktaba shamila léegi boo duggee ci téere bi yow bindal loolu rek recherche baabu maa jaa fil abdal wa annahum bisham léegi bi ma indoon ci Ahmad booba la ñuy wéral ba pare buñ ko wéralee ba mu wér buñ ko wéralee ba mu wér ba ñàkk ko ba mu ñàkk ñu dem ci xaakim buñ jógee ci xaakim dem ci Suyuti tey kay fi ñu war dem bari na moom baabu maa jaa fil abdal wa annahum bisham bisham abdal wa an chaque étape est mûrement réfléchie. bisham waaw Chaque seconde. waaw kay Et parce que nos équipes sont gis nga leurs mouvements sont parfaitement chorégraphiés. Résultat, un processus réglé au quart de tour et un service d'exception. an À aslama la fois rapide, fiable et personnalisé. baabu maa jaa fil abdal ma ngi nii man ku ma jël. ma jeex na aywa dugal yow dugal foofu ñëwal foofu xadis bi njëkk rek moom bu Ahmad bi la indi daal di koy wéral nañ ko wéral ba pare moom dana indiwaat yeneen teg ci sax moom yu baree bari yee indiwaat di jóor di lépp rek waaw léegi bu ñëwee foofu dañ waaw Cheikh Ibra yaa ngi fi waaw mi ngi noonu léegi kon bu ñu demee foofu tome numéro 10 bi mi ngi noonu tome numéro 10 bi kon xadis boobu day tolloog xadis numéro 16671 ans moom it kon ni mu ko nettalee an Shurayh ibn Ubayd qaala zukira ahlu Sham inda Ali ibn Abi Talib wa huwa bil Iraq fa qaalu mu ngi noonu waaw kay comme niñ ko jànge woon fay léegi dikkal ba ci suuf rek dikkal ba ci suuf xadis bu foofu lañ soxla léegi mu ni lan lu mu wax foofu rawaahu Ahmad wa rijaaluhu rijaalu saxiix gayra Shurayh ibn Ubayd wa huwa siqatun wa qad sami'a min al-Miqdaad wa huwa aqdamu min Ali loolu leer na naa ñu de Nuruddin al-Haysami moo wax lii nag waaw nee na rijaalu saxiix yi la rijaalu saxiix yi la ba mu des Shurayh moom siqa la te dégg na ci Miqdaad jeex na tàkk te Miqdaad moo jiitu Ali kon war naa mën a déggee ci Ali kon loolu leer léegi nga continuer déedéet nañ am foofu nañ bàyyil kii ñu dem fële ba pare fii bari na yeneen bari yu baree ñu xam ni nag ab bunt la ko beral bunt boo xam ne yu baree fa ne kon baax na léegi nañ dem ci Jalaaluddin As-Suyuti nañ dem ci Al-Haawi lil Fatawi Al-Haawi lil Fatawi xaar ma jël lépp ci maktaba shamila mu gën a gaaw rek jël ko foofu mu gën a gaaw foofay gën a gaaw ta ñu xam ne nag maktabu shamila googu nga yor wahabi yee ko defar dégg mu jeex tàkk waaw kon baax na ñoo ko taxqiq ñoo ko ñoŋal ba mu ñoŋ ñu dugal ko mu def ko application ñu koy jëfandikoo waaw loolu na leer tey moom lépp dina leer am na ci ñenn yenn wahabi da nga leen di jox référence quoi fekk na tableau yi bokkul ñoom ñu dem ci bi ñu xam fekk ñu ko fa ñu ni diw moo mën a fenn xool naa ko fekk ma nga fa diw fen rek lay def waaw léegi tome numéro 2 tome numéro 2 tome kii numéro 2 page 291 boo duggee foofu waaw Jalaaluddin As-Suyuti dafa bind benn risala tuddee ko alxabaru daal ala wujudul qutbi wal awtaadi wal nujabaai wal abdal alxabaru daal aywa mi ngi noonu kon léegi Jalaaluddin As-Suyuti dafay saxal ni alxabaru daal ala wujudil qutbi wal awtaadi wal nujabaai wal abdali wal abdal léegi Suyuti fan lay commencé day dikk na la mooy wax ni
warada fi dhalika marfu'an fa aqul warada fi dhalika marfu'an wa mawqufan ay hadith yi dikk na ci yoo xam ne marfu' la loo xam ne nii te yeneen bi la jeexee kon yeneen bi fa la dem direct am yi ñëw yoo xam ne mawquf la mawquf mooy yoo xam ne nii ci saxaaba yi la jeexe mooy asar yoo xam ne yéegul ci yeneen bi ay saxaaba ko wax léegi xadis yooyu mu ni bokk na ci xadisu Omar ibn Khattab jëlee nañ ci moom bi wax ci Abdali wa Ali ibn Abi Talib wa Anas wa Xuzayfa ibnu Yaman wa Ubadah ibn Samit wa ibn Abbas wa Abdullah ibn Omar wa Abdullah ibn Mas'ud wa Awf ibn Malik wa Muaz ibn Jabal wa Wasilata ibn al-Asqa wa Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurayra wa Abi Darda wa Ummu Salamata nee na ñii ñëpp nett nañ ci ñoom ay xadis yoo xam ni nii ci Abdali lay wax léegi nag ñun loolu soxluñu mais benn xadis boobu léegi lañ bëgg a wéral bu Seydina Ali boobu léegi yéegal tuuti puusal demal tuuti ajul tuuti al abdalu bi Sham wam arbahuna yàlla boobu laa soxla bu Ahmad bi la wax ni xadisu Ali mu ni xadisu Ali qaala al imam Ahmadu ibnu Hanbal fi musnadihi ñu continuer ba ci suuf boo demee ba ci suuf mu ni rijaaluhu rijaalu saxiix gayru Surayh ibnu Ubayd wa huwa siqa mi ngi nii waaw mi ngi noonu lii ma teg sama loxo jeex na ma nga noonu kon bii waaw gayru Surayh wa huwa siqa gayru Surayh siqa la kon boobu mooy hadisu Ahmad ba moo ñu indi woon fii nga xam ne maanaam ñaari téere yiñ ko wéralee yëpp ñoom ñaar ñëpp buñ ko indi woon danañ fa fekkaat yeneen yu baree bari waaye jaru ko comme waxtaan bi nii comme joxe nañ référence yi ñi mën a lire buñ demee gëstu foofu dinañ gisaat yeneen yu bari léegi kon bu Ahmad benn ngi noonu bu Ahmad bi léegi nañ dem ci xaakim nañ dem ci bu xaakim bi al mustadrak ban volume la di sax xaaral ma génn ko mustadrak ala saxiixayn waaw xam nga ci léeg-léeg lay wax ni waxam si xamuñ dara mas naa cee jox benn waay ab xadis waaw mu ne ma ne ko maanaam nuñ koy waxee ni sax waaw maanaam saxiix bi sarti cheikhayn wala ala sarti cheikhayn waaye walam yuxrijaahu mu ne ma léegi lan moo tax ñee génne wuñ ko ma ne ko mais sart bi ne tege na ci ko yow xam nga ñi dañuy taxaw moom ngay doy na war buñ dikkee ci al mustadrak tome numéro 3 page 468 non 476 ci volume page 470 volume kii volume 4 page 400 mu ngi noonu 76 ah 76 waaw volume 4 baa ngi nii xarama référence man lu tax waxaabis du joxe référence laa xamul man doy na waar de xanaa la sama téléphone bi day kii ak doy na kéemaan la ba pare mën a weddi kéemaan la daal kéemaan dëgg la daam ñoom daal dañoo waxoon bay na naa o bay na ko waaye daa mel ni bay na naa gi day bëgg a wëlbatiku fekk daa mën a leer moom page 400 gis nga Musarrak baa ngi nii volume Musarrak ala saxiixayni juz'u raabi' mu ngi nii page 476 waaw page 460 77 76 voilà arab sar dot sama tablette bi mooy jël temps yi waaw léegi foofu après léegi bàyyi ma jàngale mu dem waaw aywa mi ngi noonu ban la ci xaalis numéro waaw page 400 dem nga 78 demal 18 waaw 18 a ngi nii yegg ci 18 waaw xaddasana Ali ibnu
علي بن سمساز waaw mu ngi nii سنا إبراهيم ابن حسين الهمداني سنا عمر بن العاصم الكلابي بوبلا waaw mu ngi nii واو سنا أبو العوام lil awaam القطان waaw sana Qataada القطان an Abil سنا Qalil قتادة عن أبي القليل عن عبد الله بن الحارث عن أم سلمة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يبايع لرجل من أمتي بين الركن والمقام كعدة أهل بدر فيأتيه عصب العراق وأبدال الشام عصب العراق وأبدال الشام فيأتيهم جيش من الشام حتى إذا كانوا بالبيداء خسف بهم ثم يسير إليه رجل من قريش أخواله كلب فيهزمهم الله قال وكان يقال إن الخائب يومئذ من خاب من غنيمة كلب مني أم سلمة moo nettali xadis bi bu Yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ni kenn ci sama xeet wi dinañ jaayanteeg moom ci ruknal yamaama ak maqaam maanaam ci kaaba gi ñi jaayanteeg moom mooy lim bu tolloog waa ahlu badar ñooy dikk jaayanteeg moom su boobaa mbooloom waa Irak ñoo asabu Irak al asab dañ koy firee mbooloo dinañ ko firee mbooloo di ko firee al isaba dinañ ko woowee maam gangster loolu anglais yi di wax gangster xam naa gaa yi nga xam ni ay kaana lañ ci suuf dinañ ko xam waaw mooy mbooloom nandite rek mbooloom nandite mu sadik mi ngi noonu wanax na usbatun Yaqoob waxoon nañ ko waaw mu ni ñooñ kon asabul Iraq dañuy jaayanteeg moom waaye nag waa abdalu Sham ak abdali Samia dinañ jaayanteeg moom abdalu Sham bu ko defee buñ jaayanteeg moom ba pare nee na ab armée bu jógee Sham danañ ko dikkal buñ demee ba ci àll bi sunu borom daal di leen di xasfu maanaam suuf si li ñuy wax xasfu wa xasafnaa bihi moom mooy tremblement de terre kon mënuñ ko tuddee nee na après benn waay bu bokk ci waa Xuraysh boo xam ni mbokkam ya ay xaj lañu dikk ci moom daal di leen di faagaagal daal di leen di gañe yooyu yëpp ay tënëbb at yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def waaye li ñu soxla mooy abdal bi rek nee na bu boobaa daanañ wax ki ñu gañe ki nga xam ni innal xaa'iba yawma izin man xaaba min ghanimati kalbin maanaam ki nga xam ni moom moo sooy ci perte mooy képp koo xam ni perte nañ ci màngum kalbu boobu léegi xadis boobu Hakim kon moom moo ko génne waaye Zahabi def na ci ta'liq daal ni am na ku ñuy wax Abu Imran am na ñu ko da'ifal ne xaari ji la woon waaye Hakim wéral na ko mais acca nañ dikkaat ci moom mi ba tey indi beneen buñ ko génn moom buñ génn Hakim buñ ko génn léegi dañuy demaat da ngay dem da ngay demaat volume 4 boo demee volume 4 waaw boo demee volume 4 dem page 596 bi nag xadis dafa gudd comme bu ñu nekkee di ko liir xëy na dana bari lool boo joxee sanad bi rek loolu maxallu shahid bi rek lañ ci soxla maxallu shahid bi pour bañ a guddal ñu joxee maxallu shahid bi rek 596 mi ngi noonu voilà mi ngi noonu léegi fi mu commencé mooy axbarani Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salamata al Anaziyu léegi kon nel dikkal tëbal sanad bi dikk waaw jeex na tëbal foofu yëpp dikk ba ci sami'tu Ali ibn Abi Talib yaqul maa ngi nii mu ni satakunu fitnatun yuhassalu annaasu fiha kama yuhassalu az-zahab fi al-ma'din fala tusubbu ahla ash-shama wa sabbu zalamatahum fa inna fihim al-abdalu annaasu fiha kama yuhassalu az-zahab fi loolu laa ci soxla
waaw mu ni hadith bi mi ngi ci hakim kon fa inna fi al abdal al abdal yaa ngi ca abdal yaa ngi ci ñoom mi ngi noonu leer na léegi hadith boo dikkee ba ci suuf Zahabi moom nee na wér na ndax hakim nee na hada hadithun sahihul isnad walam yuxrijaaw Zahabi nee na wér waaw maanaam Buxaari ak Muslim ci seeni charte wér na ci waaye ñoo ko génnewut lii laa waxoon waajo mu ne ma lu tax génnewuñ ko yaa ba nga noonu ñoo ko génnewul kon hada hadithun sahihul isnad gis nga walam yuxrijaahu sahihul isnad walam yuxrijaahu kon fi mu sax ak ñi ko saxal fi mu sax fi nga xam ne fi la abdal yi sax gis nañ ko yor nañ ci indi nañ ci ñaar yoo xam ne wér na ànd ak yeneen yoo xam ne joxe nañ référence pour que fa mën a dellu mu bari ci xaakim ak ci ahmad bi ci xaakim ak bi ci ahmad léegi ci xaakim mii ba tey ci biir xaakim mi ba tey bu ñu boo fi demee ba tey boo demaatee ci volume 3 page 438 waaw volume 3 page 438 3 page 438 waa déet man comme gars yi li ñu wax naan Abdal ñëwut ci affaire yi nekkati lii lépp am na ci ay asar ak ay kii des na di xam nga ñii dañuy taxaw jànguñ ñi ak ñoom a yem rek jànguñu dara ñoom xamuñu tous xamuñu ko ba pare mën a weddi gis nga man gis naa ne programme bi léegi lii kese la mooy lu fi wahabis wax ne loolu saxut nga génne ko ne ko faa ngi ci dëkk bi tegal leen ko bàyyi leen ak nit bu yàggee danañ xam ne passe ñaata 438 430 35 36 37 38 ma ngi ne waaw kon xadis bi mi ngi commencé ci 438 hadasana Abu Sa'la waaw Ahmad ibn Muhammad al-Nahwi waaw léegi dikkal ci an Harisata bun Mudarrib qaala mu ni kataba ilayna Umar ibn al-Khattab inni ba'astu ilaykum Ammara bun Yasir amiran wa Abdullah ibn Mas'ud mualliman wa waziran wa huma min an-nujaba'i min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min ahli Badr nujaba la soxla foofu waaw ma ngi nii de an nujaba léegi nujaba baat bi waaw foofu ñoom mën nañu def ay lëndal léegi nujaba baat bi moom day firi tànneef waaye Omar nujaba la wax dañuy bokk na ci nujaba yi daan ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw ñoom ci nujaba yi lañ bokkoon bii it nee na bii it bu ñëwee ba ci suuf dañuy sahihun ala sharti ash-shaykhayn wala mu yuxrijaahu Zahabi wéral na ko tamit Zahabi wéral na ko waaw wéral na ko léegi nag kon xaddis yi moom yii nii wér na léegi bu dee lu jëm ci xutbu yi ak awtaad yeeg yooyu ñaari téere yi ñu ibbi woon te mooy bu Ibnul Abidin bi ak bu Suyuti bi ku jàll ba ci biir Suyuti yi dinañu indi ay asar yu bari yoo xam ne dina ko wéral yoo xam ni yuy tegtale awtaad yi ak xawsu waaye bu dee en tant que baatu xutbu nag waaw Abdurul Muxtaar la wala Abdurul bokkut ak boobu mi ngi tudd Ijaabatul Xaws la tudd Ijaabatul Xaws waaw est-ce que Ijaabatul Xaws am na sa waaw Ijaabatul Xaws léegi nag dañuy demaat kon ba tey des na ci ñi ko indi bari na dañuy demaat ci ñi yeneen xadis yi fi ñu saxaat dañuy dem ci al awliya bu Ibn Abi Dunya te ñu yàgg ña Ibn Abi Dunya men na ma koy waaw 208 la judd Bukhari 14 ans la ko magee mi ngi noonu demal ci al awliya bu Ibn Abi Dunya al awliya Ibn Abi Dunya Ibn Abi Dunya nag moom mooy indi yo xeere li gaay naan yo xeere al awliya Ibn Abi Dunya ban
nii nii de yaa ma ko jël maktaba saamil wala ma jël ko ci téere bi. waaw jël ko fa jël ko fa maktaba saamil moo gën a gaaw. ah ma ngi ne moom 11 volume la fii wala ma dem maktaba 11 volume la fa waaw maktaba saamil waaw 11 volume ban juzu la maktaba saamil hilyatul awliya wa tabaqatul asfiya non bële non yow xoolal ma ci fóoróor bi xoolal sifaatul abdal non déedéet bokkut ak hilyatul awliya boobu kii la Abu Nu'aym al-Asfahani wala al awliya kese al awliya ngi nii bu Ibn Abi Dunya jeex na jëlal ma boobu dugalal ma boobu dugalal ma al awliya dugalal ma ko sifaatul abdal moom da ko tuddee sifaatul abdal sax far xaar ma xool on waani kon waaw sifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sifatul hasan al basri al awliya illahi min karam sifa ma ngi nii sifatul abdal duggal ci sifaatul abdal moo xam ne abdal yi ñooñu koy gis nii ay awtaad ak yooyu moom ay awtaad ak yëpp lay indiwaale sax daa sadik lool mooy page 27 sifaatul abdal ma ngi nii mi ngi noonu léegi demal ci xadis bi njëkk rek ay xadis yu bari la hadasana abdullah zakara muhammad ibn idris arrazi na usman ibn muti' na sufyan ibn uyayna qala lana abu zinat lamma zahabat an-nubuwwa wa kanu awtad al-ard akhlafa allahu makanahum 40 rajulan min ummati muhammad sallallahu alaihi wasallam yuqalu lahum al-abdal waaw mu ni ba nga xamee ni nubuwa dem na te anbiya yooyu ñoo doonoon awtaadu suuf si awtaad nag buñ ko waxee mooy ay poto gars yi ñoom ci terme yi dañu amee problème awtaad mooy poto mooy keno comprendre nga mooy keno nee na anbiya yi ñoo doonoon awtaad yi nee na ñoom bañ demee suñu borom da leen a wuutal ñeen fukki nit ñoo xam ne ñeen fukki ñooñu ci xeet yéen bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu ñu woowee abdal mu ni laa yamutu rajulu minhum hatta yunshi allahu makanahu axara yaxlufuhu waxum awtaadul ardi ba tey ñooñu dañuy doonaat ay awtaad mu ni kenn du ci faatu lu ba suñu borom dafay weccee palaasam ñeneen bii moom dana wax seeni melo lay wax mu tekki ni mu ni qulubu salaasina minhum ala misli yaqini ibrahim nee na fanweer ci ñoom seenu xol day mel ni xolub ibrahima alayhi salaam ci tabe mu ni lam yafdulu annaasa bi kasrati salat wala bi kasrati siyam wa innama bi xusni at-taxashu'i wa bi xusni al-jibillati wala bi xusni at-taxashu'i wala bi xusni al-jibillati walakin bi sidqi al-wara'i wa xusni an-niyyati wa salamati al-qulubi wa nasihati li jami'i al-muslimina ibtigha'a mardatillahi bi sabrin wa xayrin wa birrin wa lubbin xalimin wa tawaadu'in min ghayri mazalla fi ghayri mazalla ñu firi bala ñuy kon ndax dafa gudd mu ni fanweer ci ñoom seen xol day mel ni xolub Ibrahima alayhi salaam nee na gëneewuñu nit ñi ci julli gu bari gëneewuñ leen ci woor gu bari gëneewuñ leen ci jaamu yàlla gu bari ak maanaam mbind mu rafet waaye ñi ngi leen gënee ci sàmm gu dëggu sax ci jaamu yàlla sàmm gu dëggu ak yéene ju rafet ak xol bu sell ak laybire gu ñuy laybire jullit ñi ngir yàlla ak muñ gu ñuy muñ ak ci yiw gu ñu ne lu baax ak ci njekk gu ñuy defal nit ñi ak ci lewet xol bu lewet lubbin xalim xol bu lewet ak ci toroxlu goo xam ne dañ koy def te toroxlu gi du doon toroxlu goo xam ne dañ koy defal keneen ku dul yàlla waaye sunu borom rek lañ koy defal toroxlu gi mu ni waalam annahum mi ngi noonu waalam annahum laa yal'anuuna shay'an wala yu'zuuna ahadan wala yatataawaluuna ala ahadin taxtahum wala yaxqiruunahu wala yaxsaduuna ahadan fawqahum mu ne na nga xam ne ñoom ñooñu duñu rëbb kenn di ñaan kenn lu bon ci moom waaw Sëñ Tuubaa moom ay ñaanam bokkoon na ci war a am jami al muslimina abada ñoom daal duñ fi nekk naan yéefar nga ak ay di la lax yàlla nga Sëriñ Tuubaa kay dani wasrif azaban naari an jumlati man bi yataallaqu min abna'i zaman wa jumlatil ixwaani wal axaaribi fittiini aw biddiini wal ajaanibi kooku mën a ñaan waa naan azaban naari an jumlati man bi yataallaqu min abna'i zaman
mu ne yow yàlla na nga soril mbugalum safara entre parenthèse ci mboolem képp koo xam ne daa aju ci ban ci waa jamono wa jumlatul ixwaani wal axaaribi ak mboolem samay mbokk ak samay jegeñaale fi diini aw bi diini samay mbokk nit samay mbokk jullit nee na samay mbokk nit na nga leen soril safara ci àdduna bi samay mbokk jullit nga soril leen ko safara tey ak ëllëg waaw kon ñaan ngoogu ñoom duñ rëbb kenn duñu rëbb kenn nee na jamial muslimina turra lana aqilla afa nukfa durra jeex na duñu lor kenn nee na duñu lor kenn duñu jéem a rëy-rëylu ci kaw kenn duñu xeeb kenn duñu iñaane kenn ku leen ëppale dara mu di walay su mutaxashiina wala mutamawitin doonuñ ñoo xam ni dañuy doon ñoo xam ni dañuy toroxlu ci nitu àdduna loolu ni jub la wax doonuñ ñoo xam ne dañuy kii maanaam njambas la di wolof di wax njambas jeex na mi ngi noonu njambas la dem jeex na di kilante jeex na mi ngi noonu wala mu'jibiina maanaam mu'jabiina du ñu nekk ñoo xam ni it dañuy di ko gis lu waay defal dara ñu yéem la wala yuhibbuna dunya wala yuhibbuna li dunya ba tey laysu al yawma fii xashya wa gadan fii ghafla mu ni nekkuñ ñoo xam ne dañuy bëgg àddina nekkuñ di bëgg ngir àddina waaye nekkuñ ci ñoo xam ni tey dañuy ragal yàlla subaa ñëw sàggan dañuy sax ci ragal yàlla rek ibnu abi dunya moo nekk loolu waaw moo nekk loolu bi ci suufam muy indaal beneen xadis ne xaddasana abdullahi na ismail na ibrahim zakara salihu al murriyu qaala sami'tu al-Hasan yaqul qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna budala'a ummati lam yadkhulu an-nar bi kasrati salatin wala sawmin wala sadaqatin walakin dakhaluha bi rahmatillahi wa saxawatal anfusi wa salamati suduri ndeysaan boobu kon Seydina Hasan moo ko nettali Hasan bun Ali mu ni dégg na yéen bi sallallahu alayhi wa sallam yéen wax ni abdali samaw xeet ñoom julli gu bari dugal leen aljana woor gu bari dugal leen aljana sarax gu bari dugal leen aljana waaye yërmande yàlla moo leen dugal aljana ak tabe gu ñu tabe ak xol bu rafet moo leen dugal aljana waaw moo leen dugal aljana waaw mi ngi noonu de boo jàllee ak yu bare bari buñ fi toogee di ko lim lay bari nañ bàyyi Ibn Abi Dunya dem ci ku ñuy wax Hasan al-Xallal moog Ibn Abi Dunya daanaka ñoo yemoon jamono waaw Hasan al-Xallal nga xam ni daanaka moom mazhabu Ahmad ibn Hanbal ñi ko gën a taxawal daanaka ci lañ bokk moom karamatul awliya la ko tuddee waaw Hasan al-Xallal boog moom année 339 daanaka jege na salaf moom it jege na salaf loolu karamatul awliya noonu la ko tuddee mu téere yi gars yi buñ leen dee jàngal man de ku mën a jàngale sarul sëñ war a mën a jàngale karamatul awliya day na war de boo dikkee karamatul awliya daal yow dikkal page 4 rek karamatul awliya al-Xallal Hasan al-Xallal mu ngi nii waaw biñ dikkee 4 Hasan al-Xallal nee na axbarana al-Hasan qaala axbarana Ali ibnu Amru ibnu Sahl page 4 ibnu Ali ibnu Sahl sama sëriñ maa ngi daw suba damay teel a yi lii de moom lim bi daa gànjaru lool lii moom ñu ga ñoom yow def na yow fu ma koy tëjee muy ma man bu ma jugee ci kii fi ma koy tëjee mooy dàq laa xawla li koy tëj mooy dàq doo yéen ma faale waaw yeewi nañ la rocci sama njébbal daal nànk rek moom xam naa yeewi nañ la mooy li gën a wóor aja boo demee page 4 bàyyi ma wax ko après nga xool ko jërëjëf waaw sanad bi dafa gudd. salaamaaleykum Ibra Faty. Ibra Faty dama am question de. ci waxtaan wi wala beneen. ci waxtaan wi ke. ñëwal. waa
dama doon débaawal ak benn coraniste léegi ñu xool ñu ni alxuraan ji détaillé woon si nombre de rakka yi ñuy julli mais dama xool si xadis yi mais ba tey am na yoo xamante ni par kii lañ ko expliqué comme fajar gi tisbaar geeg yooyu mu xawoon ma lënt nag ma soxla si woon ay leeral. mais yow yaa ngi ci beneen thème de est-ce que loolu léegi xoolal baal ba saa ay jeexal ma ñëw ci incha allah. waaw na def loolu mooy gën. su jeexee rek ma ñëw ci. na def loolu mooy gën. mi ngi noonu page boo demee page 4 rek page 4 bi wax na ni. sanad bi buñ jàngee sanad bi nee na axbarana alxasan xaddasana ali bun amru bun sahl al jurayriyu xaddasana ali bun muhammad bun kaas xaddasana alxasan bun ali bun affan xaddasana zayd bnu xubab an ibnu lahiha moom am na ñu ko jam tuuti waaye xam naa ni comme jamewuñ ko kasib te mooy fen su boobaa xadis bi dana am xasan dana am darajak xasan ba pare yeneen xadis yi ñu jàngoon dana ko gën a dëgëral. yaa ngi koy gis yaa ngi gis xadis bi waaw dana am ay sawaahid ak mutaabaat mu ne an Xaalid bun Yazid as-Saksakiyu an aliyin alayhi salaam bi qaala Seydina Ali moo wax ni page 4 bi rek bii day am waaw dama foofu yooyu moo tax dañu respecté page wax nga dëgg ñoom kay mën nañoo yem maktabu saamila comme ñoom ñoo ko defar moom te ñoom ñu ngi moom page 2 mën nañu yem rek dégg nga mu ni kon an Xaalid bun Yazid as-Saksaki an aliyin alayhi salaam mu ni qubbatul islami al kuufa wal hijratu bil madina wan nujabaau bi misra wal abdalu bi sham wahum qalilun qaala Kaabu wal abdalu qalilun dégg nga mu ni xadis bi kon ñu ngi ko jëlee ci Seydina Ali ne maanaam xubbatul islam xubba moom mooy maanaam mën nañ ko tuddee kiiwaay mën nañ ko tuddee xubba mën nañ ko tuddee jumaa yi li nekk ci kaw rafet yi kuppundal waaw Seydina Ali ne kuppundal mi ngi noonu kuppundalub islam mooy kuufa kuppundalub islam mooy kuufa mu ni gàddaay gi ci Madina lay amee nujabaa yi Misra la ñuy ne abdali Sham la ñuy ne te ñoom dañoo néew lool Kaab bu ne wal abdalu qalilun abdali dañoo néew lool loolu Kaab boo ko wax gis nga xadis bi ne ma page 4 kitaabu karamatul awliya lil Hasan ibnu Muhammad al Xalaal mu ngi noonu xadis numéro 4 la wala page 4 non page 4 xadis numéro 11 xadis numéro 11 wala abdal xadis ma ngi nii numéro 11 bi waaw boobu bii la waaw mi ngi noonu mi ngoog nag ci kaw waaw xubatul islam mu ngi noonu al kuufa wal hijratu bil madina wal hijratu bil madina bi misra waaw wan nujabaa bi misra wal abdalu bi sham hum qalil waaw kon nee na kuppandalu islam kuufa la ne gàddaay nag ci madina ñi ñuy wax nujabaa yi misra la ñu ne abdali Sham la ñuy ne Kaaw bu ne abdali dañoo néew loolu boo jàllee ba ci biir indiwaat na yeneen yu bari moom comme dañuy tënk rek te xam naa ne waxtu waa ngi dem buñ ko toppee fii nii mbiri moom dana kii moom dana doy waar daal dana doy waar léegi kon sax na fii la saxee sax na te borom xam-xam yi saxal nañ ko léegi nañ dem ci keneen nañ dem ci am na ko ñuy woowee Tirmizi al-Hakim bindal téere bu ñuy wax nawaadirul usul bu imam Tirmizi waaw Tirmizi al-Hakim bokkut ak Tirmizi mu mag ma nag bii al-Hakim la nawaadirul usul mais waaw nawaadirul usul fi ahadisi rusul nawaadirul usul fi ahadisi rusul nawaadirul usul fi ahadisi rasul waaw ma ngi nii mi ngi noonu léegi boo demee moom boo demee am na buntu bu mu tuddee fii bayaani adadil abdali wa sifatihim kon xaaral ma dem maktaba damal dem maktaba adadil abdali wa sifatihim ma xool ko ci unwaani waaw boo demee xaaj bu njëkk bi rek
volume 1 page 260 volume 1 page 260 mu ngi nii safel volume 1 page 260 volume 1 page 260 mi ngi 200 vers bi moo xaw a toj mi ngi 260 waaw في بيان عدد الأبدال وصفاتهم عن عبادة بن الصامت وابو عبادة بن الصامت في موم لنج قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأبدال 30 رجلا قلوبهم على قلب إبراهيم عليه السلام إذا مات الرجل أبدل الله مكانه آخر gis nga ba fi nekkut foofu xaaral ma xool ko ci xonwaani rek waaw kay mbaa yow recherche pour mu gën a yomb bindal al abdal rek boo bindee kalima al abdal rek di nga la indil mawaadi yi nekk loolay gën a yomb xaaral ma bind loolay gën a yomb waaw après nga kii léegi kon Tirmizi al Hakim Tirmizi al Hakim bi al Hakim ak Tirmizi bokk kii mi ngi tuddoon Muhammad bun Ali bun Hasan bun Bishr Abu Abdullah al Hakim ak Tirmizi baaxis la suufi la woon ndeysaan alimun bil hadis wa usuli din xamoon na yooyu yëpp bu baax moom nag mi ngi feeñoon ci 3e siècle 4e siècle bu boobu ndax mi ngi faatu ci 320 kon jege na lool jege nañ lool ñoo ñu yàgg lañ xadis bi nettali kon Ubaadatu bnu Saamit moom moo ko nettali mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni abdal yi fanweer la ñuy doon fanweer yooyu seeni xol dafay mel ni xolu Ibrahima alayhi salaam ku ci faatu sunu borom weccee la ak keneen ma ngi nii ku ci faatu sunu borom weccee la ak keneen mi ngi noonu mi ngoog kon boobu kon bii nii benn la ci rek kon jox nañ fi ay téere ak référence yoo xam ni fa la ñuy fekk abdal yooyu ak nujabaay ak ba ci awtaat yi Ibn Abi Dunya boo jógee ba ci biir leeral na yooyu yëpp nga xam ne mi ngi noonu léegi nag Saamit saxaaba lañ ko jëlee beneen boo jàllee ci suuf am na boo xam ne ci Anas la ko jëlee boobu daa mel ki indi na ko sax man moo indi na ko moom mi ñoom ñëpp indi nañ ko yow marajan yooyu yëpp ñoom indi nañ ci lu bari andi nañ ci lu bari am na bu ma ci mokkaloon nu mu doonate sax mi ngoog kon mi ngi noonu léegi kon ñi ñooy ñi nga xam ni ñoom ñoo ko saxal léegi nag bu ñu demee ci sama gëstu ci ñi ko dàq ñi nga xam ne dàq nañ ko bu dee Ibnu Taymiya laay jeexalee Ibnu Taymiya xam naa ci moom laay jeexalee waaye ma leeral benn point mooy bu dee xut bu xadis bu ci ñëw moom bu ci ñëw moom gisuma ko waaye mën nañoo jàpp ni moo la boo xam ni terme kese boo xam ni nit kuy jaam yàlla ak ku sax ak ku baax ci lañ koy ak ku baax moom lañ koy tuddee wala it bu nee ba ci kaw xëy na ñu gën a yaatal ak gëstu yi xool ba xam luñ ci kii mais abdal yi moom yi ci indi saxal na ko léegi bu ñëwee ci Ibnu Taymiya ci Majmu' Fatawa nañ dem Majmu' Fatawa moom da ko dàq foofu ci Majmu' Fatawa da ko dàq foofu moom da lay dàq ka saxal rek loolu de ma yëm man loolu daal la ma yëm dafa xor loolu daal moom moom xadis yi ñu frotal daal moom volume kii bi Majmu' Fatawa xara volume 11 bi lay doon volume 11 waaw ci volume 11 ngay dem boo nee volume 11 par 433 daanaka mbooleem xadis yi ñu fi indi daal Ibnu Taymiya moom nee na benn wéru ci te indi naa gaa yi wéral moom dafa neex te ñoom nag nee nañ bépp xadis boo xam ne ni Ibnu Taymiya xamu ko moom du xadis waaye may ma rek xam nga loolu la wax fii moom nee na wérul moom Ibnu moom nee na wérul dañ koo laaj biñ ko laajee yow demal ci page 433 boo demee 433
ci volume Ibnu 11 Taymiyya wax ni waaw volume 11 bi 433 433 waaw 433 volume 11 page 433 page 433 433 dégg nga Ibnu Taymiyya ay wax mu ni amal asma ad-da'ira ala alsinati kasirin min an-nussak wal 'amma mislu al-ghawsu allazi bi makkata wal awtad al arba'a wal aqtab as sab'a wal abdal al arba'un al arba'ina wan nujaba ثلاثمائة mu ni fa hadhihi asma'un laysat mawjuda fi kitabillahi ta'ala wa hiya aidan ma'suratun 'an an-nabi bi isnadin sahihin bi isnadin mu ni ولا هي أيضا ولا هي aidan ma'sura 'an an-nabi bi isnad sahih wala da'if yuhmal 'alayhi alfazul abdal mu ni mu nee na tur yi daal muy xawsu muy abdal muy aqtab muy yooyu yëpp nujaba nee na yooyu duñ ko fekk ci alquran te net luwuñ ko ci benn xadis bu wér nee na xadis bu daif sax amu ci nee na kon moom mawdu la bëgg a def xadis yi mawdu la ko bëgg a def mu ni wax ruwiya fihim xadisun shaamiyun munqati'ul isnaad nee na isnaad ba munqati la mooy xadis bi ñu doon wax léegi ta kee wéral ko borom Majmuu Zawaa'id ak Suyuuti wéral na ko mu ni wérul kon fii liñ fi dégg ba Ibnu Taymiyya moom da koo dàq fii ci Majmuu Fatawa comme da koo dàq nag lii mu dàq fii boo demee ba ci aqidatul wasitiya dafa saxal abdal waaw nañ dem foofu waay ndax loolu lay tëjee kii dafa neex sama sëriñ bi nan dem ci aqidatul wasitiya Ibnu Taymiyya aqidatul wasitiya ma ngi nii waaw aqidatul wasitiya boo ci demee ok lii nag moom demal waaw ma ngi nii waaw kay gis nga ko waaw léegi nag li am na fu mu tuddee min alaamati ahli sunna min alaamati ahli sunnati al itbaai wa laysa al ibtidaa ma xool ko ci fin cey ci sama fin bi waay la nekkee bii ci fin bi ci kii bi ci fin bi la nekkee man ko cey sama waaj Ibnu Taymiyya kenn du moom waaw demal kii rek mën ngaa dem page kii page 29 bi demal ci page 29 bi rek 29 déggal ci page 29 bi aywa léegi nag fii nag da doon leeral da doon def conclusion daa def muftaraqat wal xaatima noonu la kii bi tudd boo demee ci fin bi mi ngi fay wax lii may bëgg a wax Ibnu Taymiyya moo wax lii may bëgg a wax ci fin bi dani al mutamassikuna bil islam al mahd al xaalis an shawbi wa hum ahlu sunna wal jamaa mu ni wa fihim as siddiquuna kon siddiq yi ma ngay saxal wa shuhadaai wa salihuna wa shuhadaau wa salihuna wa minhum a'lamul huda wa masabihu duja wa uli manaqib al mabsura wal fadail al mazkura wa fihim al abdalu loolu de laa soxla woon dama rek yow demal ba ci mujj gi rek nu mu tuddee woon waan bi nga de aqidatul wasitiya maanaam buntu bi kii bi mi ngi tudd al muftaraqat wal xaatima wal xaatima jamaat même mot al muftaraqat wal xaatima wala nga dem ci maktab rek yaa ngi ci maktabu Saamila non ci téere bi direct laa duggoon nag moo tax xam nga day duggal ba tey faaw nga liir lépp wala nga xool woon waaye yëgaata waaw foofu la ci xaatima bi la noonu rek xam naa xaatima makaanatul ijmaa
wal khatima al muftaraqat wal khatima xola 5 minutes rek ma ñëw am lu ma terminer ma ngi tub de waaw nañ pause 5 minutes rek 5 minutes rep ma ngi ñëw kay yeggale ibnu taymiya 5 minutes rek yaa na sant yàlla nga ne loo doon laaj luñ la wax ci julli gi ma ni daa am xaddis yoo xamante ne ñoo détaillé julli gi daal nombre bi waaw léegi xaddis yooyu laa doon laaj pourtant keroog defoon naa ci débat ak benn waaye de indil ko ci yëpp boo demee ci Bukhari waaw am na buntu bu mu ubbee kitaabul azan da ngay xoola tàmbaleel hadis 756 jàpp 757 58 59 yooyu yëpp ci julli tari fatiha rukon sujjoot ñeenti rakka beru yelu fatiha ak saar lépp jàngale na ko 757 waaw da ngay continuer yooyu boobu yëpp 757 58 759 700 yooyu yëpp loolu lay wax ci wàllu julli ak ay rukon sujjoot ak ñaata rakka la ñuy def tàkkusaan saar bu njëkk bi ak yooyu yëpp yenent bi jàngale na ko waaw Bukhari dégg waaw à partir de 750 daal jëm 800 yooyu jàngale na fi yooyu jëm 800 waaw hadis yooyu yëpp yooyu lay jàngale ay tari fatiha ak saar wan nga rukon sujjoot siggi taaya yooyu yëpp jàngale ay yelu biral kat dañu bëgg daa xadis yi te alxuraan ak xadis ñooy ànd mu jëmu gis ha xaaral ma dem maktaba shamila moo gën a gaaw waaw dem fa moo gën a gaaw ñu jeexalee sëñ Ibnu comme sëñ Ibnu dàq na ko ci Majmu Fatawa ñu xool ba xam nu ñuy def ak fii mu ko saxal man de man Ibnu Taymiya jaaxal na waaw am na ñuy laajte ndax est-ce que ñaari Ibnu Taymiya man mii de loolu lay bëgg a yaakaar man aywa kon bu ñu demee ci foofu bu ñu demee ci foofu dañuy fekk bi mu taalifee ba pare bay jeexal dafa wax ni al mutamassikuna bil islami al mahdi al xaalis an shawbi hum ahli sunnati wal jamaati ñu demee wax nee na ñi jàpp ci islam gu leer gu set wecc taqul dara nee na ñooy ahlu sunna wal jamaa muy nag ñoom ñooñee mu ni wa fihim siddiquuna wa shuhadaau wa salihuna wa minhum a'lamul huda wa masabihu duja ulul manaqib al maqsura wal fadail al mazkura wa fihim al abdalu kon wa fihim a'immatu din alladhina ajma'a al muslimuna ala hidayatihim wa fihim at-ta'ifatu al mansura alladhina qala fihim an-nabiyyu hadith bi bam jeex bu ni ñu tay mi wax neena ñi jàpp ci sunna ñi jàpp ci islam gi set wecc te leer nañ te taqul dara neena mooy ahlu sunna wal jamaa mu ni ahlu sunna wal jamaa googu siddiq yi ci lañ bokk shuhada yi ci lañ bokk ñu baax ñi ci lañ bokk maanaam a'lamul huda ponkali ak ponkali njub gi ci lañ bokk maanaam masabihu duja lampi lëndëm gi ci lañ bokk usudun ala al aada masabihu fi duja wa kullum sujaun kufri yajza'u bay boobu xam nañ ko bay bu neex la ndeysaan entre parenthèse tey bi nee na ñi nga xam ne ñooy leeral lëndëm gi di leeral dëgg gi ci lañ nekk mu ni ñooñee di boroomi may ya nga xam ne dañ koo nettali ca la ñu bokk wal fadail al mazkura ngëneel yi ñu tudd ca la ñu bokk wa fihim al abdalu nee na abdal yi ci lañ bokk way waaw te moo ko tax kat ne saxut ci benn alxuraan saxut ci xadis bu wér waaw kay bu wér tamit mi ngi noonu léegi demal ci kii demal ci page 29 xoola page 29 ba xam 29 xam nga page 121 page nga yor n'est-ce pas xaaral ma xool sama page yi téere bi 121 non man yi ma yor page yi ma yor bariwul tuuti la moo tax ma ne 29 bi ab kii la nag ab kii la alaqida wasitiya bi daanaka genre sarf la rek bariwul lool am na bëgg mooy say min sara bokkut ak boobu
boobu la après fa laa bëgg a dem sax Ousseymine ba mu koy sarxu moom daa leer da doon leeral ab daal sax fa laa bëgg a mujjale ah Ousseymine moo ko doon sarxu moom moo doon sarxu ab daal gi Ibnu Taymiya wax dañu ko tojal foofu sarxul wasitiya bu dee yor nga boobu bi seenum sarxu sax mën nga ko indi est-ce que waaw ay kilifa lañ de ñii kilifa la Ibnu kay kilifa la moom xam naa sama téléphone bi xaw a toj léegi xaaral ma man bi 33 la waaw boobu la bariwul boobu 33 la rek mi ngi ci maktabu Shamila waaw dugal ci 33 boobu la te mujj ga nag dama naroon a wane sax gaa yi gis ko tafal ma rek gaa yi gis te mujj ga mi nga muftaraqaat bi muftaraqaat wal xaatima muftaraqaat wal xaatima mutafarraqaat mi ngi noonu mutafarriqaat wal xaatima mutafarriqaat la wal xaatima الأدب الإسلامي فصل ثم هم مع هذه الأصول فصل ثم من طريقة أهل السنة والجماعة عقيدة الواسطية mujj ga lay doon mujj waaw mujj gi ca mujj ga non daa mel da ngay wàcc da ngay yéeg xam nga 33 dong la léegi page 29 xaatimatu page 29 daal moom jeex na non yéegal du xaatimatu tam de mu ngi doon mi ngi nekk almuta boo yéegee bunt bi ci kawam almutafarriqaat wàccal xoolal foofu ci suuf wàccal waaw kay côté boobu xoolal côté boobu rek fi mu naan almutamassikuna bil islam commencé lire foofu bii da faslun dafi ubbi rek summa hum maa haadihi al usuli ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkari demal waaw demal côté boobu la da ngay wàcc nag wa yaxtaqiduna maana qawlihi sallallahu alayhi wa sallam al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yashuddu ba'dahu ba'dan mislul mu'minina wa shukru inda raqa wa rida wa yad'una ila makarimil akhlaqi wa ya'muruna bi birril walidain xaw a sant may rek yow dañoo bokkul ay kii dañoo bokkul ay kii xam naa léegi gis nga almutamassikuna bil islamil mahdi al xaalis min ash-shawbi hum ahlu sunna wal jamaa fihim as-siddiqun wa shuhada wa salihun wa minhum a'lamul huda wa masabihud duja ulul manaqib al masurati wal fadail al mazkurati wa fihim al abdalu waaw léegi yow da ngay bindal baat bi rek recherche baat bi wa fihim al abdalu baat bi ngay recherche rek boo ko recherche mu indil la ko mooy gën a xaar ma bind bu Usaymin waaw kay da nga bind bu Usaymin bi kon Ibnu ngi noonu léegi nag ci gëstu bi yëpp kon mel na Ibnu Taymiya daal laa ji daje koo xam ne xëy na fii la koy dàq na ko ne moom amut yee dara saxu ci dikk ba fii daat koy saxalaat nag kon xam naa nag loolu nag dañuy bàyyi gaañ rek ñu xool ba xam luñ koy li léegi nag li ñuy conclure kon waaw li ñuy conclure kon Abdal yi buñ ko waxee jubluwuñu ci ay nit ñoo xam ni dañuy def leen neex ay ñoo xam ni dañuy mel ne yàlla ak yu kenn xamul déedéet. ak ñi naaw ci jaww ji kenn xamul. ñu naaw ci jaww jeeg ñu joxuñu loolu tuddeewuñu ñooñu ay Abdal muy xut bu déedéet. karamatul awliya an la yaxfiya fi zahirin wa batinin in usiya wa axbaru bi anna al istiqama nihayatu salahi wal karama suñ Tuubaa nee na wax nañu ni tegu ci njub góorul jàdd mukk mooy jeexaluwaayu ak mbaax te mooy jeexaluwaayu karama waaw mooy jeexaluwaayu karama léegi kon Abdal bu ñu ko waxee ay jaamu yàlla lañ yoo xam ne nii dañoo sax ci jaamu yàlla sax ci sunna dem ba yegg nag mën nañoo yegg ba am kashfu karama moom am na mën nañ ko am mën nañu am lu ne waaye am nañ ay melo yoo xam ne yéen di moo leen ko melal ci xadis yu wér mooy dañu ami daraja yoo xam ne nag
sunu borom moo leen ko jagleel mooy comme xadis ba na mu dikkee xadis bi fi teg ni mu ñëwee fu ñu nekk dañu am barke seenu barke nit ñi mën maanaam sunu borom da leen di rus ci jaami sunu borom yi ñu tànn daal mu leen di rus ci lañ bokk foofu mën nañ ko faa tënkee mën nañ ko faa tënkee daal koy conclure kon ñi ko dàq mel ni Ibnu Taymiya laa ci gis aqida wasitiya boobu boo ci demee Ibnu Usaymin ba mu koy sarxu moom sarxu na ab daal ne mooy jamu badal mooy jamoo mooy nangam sarxu moo bi yu bare bare waaye gisu moom it fu mu ko dàqee mi ngi noonu kon xam naa ni ibnu ci Alaaji Ibnu nag ci Ibnu Taymiya léegi nag man nag foofu xam naa kon mën naa am ma wax ni kon comme Majmuul Fatawa daanaka lu ci bëri dañ naan su ila sayxu rek la ñuy wax te bii moo ko taalif kon xam naa ci saxal nga lay gën a jege ci dàq ko loolu moom te lay conclure nga rek su ila seex tamit daa xaw a xoromu de daa xaw a xoromu lool su ila sayxu rek la ñuy maye mu dem moom rek la ñuy maye mu dem gis nga kon daal bu dee ci xadis yi ñu joxe ku ci dem ci awtaat xawsoog yu bare bari daanaka téere ñetti téere yi moom ku ci dem yaatal nañ ci te mooy alxabaru daal ala wujudi al qutbi wan nujuba wal abdal bu Suyuti ak karamatul awliya bu alxallal ak al awliya bi ibn abi dunya ñett yooyu ku ci dem yaatal nañ ci lu bare bari te da nga fa gisaat yeneen yu bare bari ñoo xam ni ci même nujuba yeeg awtaat ak lu bare bari baat yooyu lu ci jublu lu bari mais fi ñu gën a conclure mooy fi ñu waxoon sànq kon maanaam nekkul li ay kii yu ñuy woote yoo xam ni ku jug ne nangam laa def lu la neex déedéet waaye ay nit ñoom loo xam ni ay jaam yàlla yoo xam ni dañ fee toogal diine ji di ko fi teg doon ñu baax doon ñu jikkoo ay jikko yu rafet ba mënanteeg seen borom ba sunu borom tànn leen boole leen ci ay nitam kon loolu mooy li nga xam ne daal waajaloon nañ ko ne dañu ko indi bëgg nañ ko gën a yaatal sax waaye xam naa ni ñu bettee tuuti it moo tax bu yaatu woon moo tax sax yaataluñ wante bu yaatu woon dina ëpp loxo loolu moo tax loolu daal moo tax waaye daal Ibnu ngi noonu Ibnu daal position boobu la ci jël position boobu daal mooy bi nga xam ni moom la ci jël kon xam naa damay daal di daane rek bàyyi gars yi ñu commentaire comme heure bi yàgg na xam nga lii lan la lay wax ginnaaw bañ la sante ba pare lii ñoom ci weddi ak saxal amuñ ci benn salaf bu dut Ibnu Taymiya ñoom xaw ma salaf laa koy waaye xaw ma xalaf xaw ma xalfun xaw ma la moom koy doo xam noo koy def ci xalaf kay la bokk moom xalaf la maanaam xam nga yow li nga fi indi xadis yi sax ci yenente bi sax ci salafu saale Ibnu Abi Dunya nga xam ne ci 3e siècle la doon dund Ibnu Taymiya di dund ci 8e siècle ñëw di weddi loo xam ne nii waa salafu saale ñoo ko saxal xadis yi gaa yi wéral alxalal Xasan alxalal nag ak Tirmisi alxakim waaw xakim ak Tirmisi xam nga léegi ñoom man kay li ma gën a métti mooy ki naan yonent bi mosu koo tudd moom nga xam ne moom daa weddi lu yonent bi wax te ñàkk jàng gis nga man li ma ciy jàngi chaque jour man bu ma gaa yi weddee damay sant yàlla parce que damay xam ne gaa yi li ñuy weddi dañ koo xamut dañoo tontu xam nga dafa am koy tontu ak koo dul tontu am na commentaire yoo xam ne man du ma ko tontu man dama lay rey rek daal lay bàyyi wallaahi da ngay xam ne ab magnétophone la rek benn magnétophone buñ téléchargé ay wax muy wax nii la rek waaw da nga xam ne xamul ci li muy wax dara waaw xamul ci li muy wax dara aleykum salaam noonu ngay def mais am na xadis moo bëggoon nga indi ko waaye da nga koo indiwul nag mooy ban ci mooy lan taxluwal ardu min arbaina rajulan misla xalili rahman boobu gis naa ko kii wéral ko waaw alxeysam mi moom da cee bari moom la wax wa bihim tunsaruuna maa maata bihim ahadun illaa abdalallahu makaanoo axara xam nga même fële la woon dégg ñi mën a yër maanaam pour gàttal waxtaan bi moo taxoon mais gis nga bu Suyuti boobu boo jàllee téere bi loolu la ko jagleel bu naa bi du yaa boobu bunt yëpp loolu la ko jagleel bu yii yëpp li ma ci jubluwaat sax pour maanaam après yow comme yow say vidéo mi nga gën a jàll après yooyu ngay tànn déet léegi vidéo bi moom bay ko kii gaaw koo dugal KBT man dama bëgg toppaat ko di jël référence yi téere yi moom bunt ba laay topp
mi ngi noonu ma ngoog ma ngi noonu tey kay jàngee naa ci lu bëri man Abdal yi tuuti rek laa ci gëstu woon waaye hadis yi ak gars yi niñ ko wéralee parce que dafa gis nga bëri xam nga li nit ñi war a moytu da ngay dugg Google waaw sëriñu gars yi ñu indi hadis rek ñu ne daayef jiddan bàyyi la foofu daif nga jël bàyyi ñoom dañ koy taraxe ci seen bëgg-bëggi bopp parce que Ibnu Asakir indi na ci lu bari at-Tabarani indi na ci lu bari wallaay xam nga li Ibnu Taymiya def ne hadis bu wér ñëw ci bu wérul ñëw ci boo ci yemee rek da nga naan kon est-ce que Omar Sall yemul ci loolu moo tax mu ne yonent mosu koo wax jeex na mi ngi xam naa looloo ko naan nag nekk na borom xam-xam yi wax nañ ci ba tëdd wax nañ ci bu yàgg daa dem bu foofu ay wax ci maam koo xam ni faqih la wax faqih bu siiw Ibnul Abidin wallaay bind ci téere di wax xam nga man fii maa ngi doog a comprendre boo demee ci Ad-Durrul Muxtaar bu Al-Askafi xam nga téere fiq la bu Axnaaf bi nga tuddee Axnaaf xam nga ñoom saxal nañ ne waaw Abu Xanifa jox na tariixa ku ñuy wax Daawuda Taa'i jeex na mi ngi noonu te Daawuda Taa'i moo ko jox Sëriyu Saqati mi nga xam ne mooy nijaayu Junayd ci nijaayam la ko jëlee te ñun daan Sénégal Junayd lañ topp waaw bu baax a baax wala Ad-Durrul Muxtaar bu Al-Askafi page 14 rek dañ ko fa gis ngoom na te loolu moom ma ngi ko jëlee ci kële damay fàtte téere ba waay Maam Cerno Ibrahima Faati waaw ñu ngi ziar bu wér ok Risaalatu Xuseyri la ko jëlee ci risaala Risaalatu Xuseyri yu bari foofu dellu naa fa mais maa ngi doon wër définition bi mais ñoom daanaka joxewuñu définition mais dañ lay indil ay ñoo xam ne dañ naan ci Abdal la bokkoon waaw ñoom daanaka doxinu suufiyanke lañ gën a indi ay zuhdu ay yooyu noonu jeex na mi ngi noonu même Jaamiul Ulum wal Hikam bu Ibnu Rajab al-Hanbali nga xam ne daanaka ci ñoom la bokk moom daanaka maanaam day tuxal ni diw ku bokkoon ci Abdal yi waxoon na nangam lu mel noonu dana ko indi dana indi loolu mais joxewul définition mais da nga gis ni it wax na ci daal maanaam wax na ci taalif nañ téere ñoom waaw amuñu ci woon problème kon da nga ciy déggee ne problème yi daal yii nii yëpp problème yi mi ngi commencé ci bi Ibnu Taymiya ñëwee nag ci digg-dëgg ci la problème yi démarré maa ngi la bëgg a laaj ba nga xoolaale gëstu boobu Imam Ahmad nee na Abu Zur'ata Razi min al Abdal waaw allazi taqumu bihi al ard defe naa noonu la ko waxee ci la yàlla it sampee dëgëralee suuf si mi ngi noonu loolu kay dégg la wooyu bu bihim tund kii nga xam ne Imam Ahmad ci boppam saxal na ko wa yuntasaru bihim ala al aada xam nga loolu dafa yéeme wallahi wa yusrafu bihim al ard wa yusrafu bihim an ahli sham al azab loolu dafa doy waar waaw léegi man loolu bu lay sa gëstu mayee fi Imam Ahmad ibn Hanbal saxalee na Abu Zur'ata Razi moom jeex na waaw dinaa ci taxaw boobu nga xam ne ci ñoom la yàlla yi dinaa ko dëgëralee suuf si sampee ko maanaam ci la ñuy yàlla mooy li nga wax rek fa bihim tasxanu bihim tunsaruuna googu rek jeex na mi ngi noonu xam nga boo xësee jëfandikoo baat boobu rek day labaaleel yooyu yëpp xoola xadis bi la boo ko seetee ci situ gaa yi dañ naan la daif gis nga dañ koy xonqal te boo demee ci Ibnu Hajar wéral na ko xoola Albani ko te daif de seen waa ji aka sade Albani lay doon moom noonu lay def moom léegi waxaabi si ci lii la ñuy yem laan na wérut waaye léegi wérut waa nañ dem ca téere ñu xool ndax wér na wér te Tabaraani yi génne na ko de ci moo jamal awsal indi na ko fa ñàkk jàng rek moo tax léegi man waxtaan ni ma bëggul koo tënk ci indi xadis yoo xam ne yu wér lay doon pour ndar képp leen ba daanaka duñ am fuñ jaar léegi boo xasee indi yu wér yooyu noonu ba teg ko yooyu dañuy doon ay shawahid ci yeneen yi Albani nim ñu lëjëlee kii lañ lewul ndànk sax sëñ bi sant nañ la bu baax a baax wër na yàlla ñoo gën a sant ñoo ko bokk temps yi moom maanaam man sama xol bi dafa sedd ndax maanaam ni nga présence ci kii bi xam naa jamono yooyu ñàkk jot gee taxoon na waaye fexeel ñàkk jot rek yàlla baax na waaye amin waay defal ñaan rek